yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaqiini ilal janna bimaa laysa yuhmadu rasuulun kariimun baynanaa zaara ahmadu رسول كريم بيننا زار أحمد bu mag ñi masaa namm Sëriñ Tuubaa mu tojo ab diir moom mooy ñëw jaabante wax waxam yu sell yooyu ku tedd ki ubbi ñépp ziyaare ko kon moom nii rek la mën a mel waaye nag nañ ko sant ndax dama ni bu kenn jàpp ne sa jëfi bopp rek doy na la déedéet ñun tey li tax ñu doon fii dara li tax ñu doon jullit doon ci dara ba mën a ànd ak Sëriñ Tuubaa saxaaba ya la waaye tey jii li tax Sëriñ Tuubaa doon Sëriñ Tuubaa yonent bi gis ko tànn ko mu woote ne ku ñëw maa la tànnal sama bopp njàmbaaru kenn indiwu fi kenn nag dañoo wax ni kër mag moom ci njaareem dañoo mas a yëg ni am na buur bu doy war bu saahir buy seet Sëñ Tuubaa mag ñi fiir ci loolu coow li jóg ba sëñ bi dégg ko mu daal di woo Seex Mandumbe Mbàkke ne ko Mandumbe mu ne ko Mbàkke mu ne ko yëg naa li ngeen di wax de daal ni ko Mandumbe mu ne ko Mbàkke mu ne ko wëral ma kër gépp loo fi for rek indil ma sëñ Mandumbe Mbàkke wër kër gi ba kër gi jeex gisul dara mu ñëw ne ko Mbàkke gisuma dara mu ne ko wax a kañ Mandumbe dama bëgg ngeen xam ne sama ëtt bii ab bant sax su ngeen ko fi foree yàlla ko fi yabal ne ko kooku di fi ñëw ngeen koy firal sama diggante ak moom yàlla ko fi yabal mooy sëñ Modou Diouf ma ngeen daan dégg muy ceddo bu mag ba keroog bi mu ñëw Sëriñ Tuubaa ay léttu la léttu ba ci ndigg li léttu yi ànd ak ay pitaaw bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko lu doon say tànk mu ne ko dañ la dégg ci pénc mi am na ñu naan la yàlla nga am na ñu naan la yonent bi nga am na ñu naan loo wax mu am man nag Modou Diouf damaa ñëw wax ne la loolu maa la ko dàq Sëriñ Tuubaa ne ko yow yaay kan ak loo doon mu ne ko man ab saltige la yéen ñëpp xam ngeen saltige mooy ñi naan nawet dana am nawet du am dana taw du taw Sëriñ Tuubaa ne sëñ Modou mu ne ko Mbàkke mu ne ko defal ñu gis sëñ Modou daal di àgg daal di def ay xar fuufaam asamaan si daal di yëngutu dara ñëwul ndax daa bëggoon a def am ndox wàcc mu def dara ñëwul mu xool sëñ bi ne ko yaa ko téye de sëñ bi ne ko waaw sëñ bi ne ko ñun jubóo nag suñu borom ku taxaw ci suñ kanam lu ñu neex mu am lu ñu neexul da am sëñ Tuubaa ne sëñ Modou mu ne ko Mbàkke mu ne ko may ma def nga gis sëñ Tuubaa ne sëñ Modou mu ne ko Mbàkke mu ne ko defal nii ma def nga gis sëñ Tuubaa daal di koy xëccal sawara wan ko xur ya montagne ya jaani ñangur ya sawara di box-boxi sëñ Tuubaa ne ko Modou mu ne ko Mbàkke mu ne ko bàyyi lii lu ko moytu fii nga jëm sëñ Modou daal di tëdd ba àgg suuf sëñ Tuubaa xëccal ko àjjana jigéenu xuuru ay ya way ya dexi lem ya dexi meew ya dexi sàngara ya sëñ Tuubaa ne ko bàyyi lii ma defar la boole laak mboole bu ëllëg nga tàbbi fii sëñ Modou àggu juf daal di joxe boppam li tax na wax loolu nañ leen yokkaat suñu pas-pas sëñ Tuubaa yokk pas-pas sëñ Tuubaa amul fu mu yem sëriñ Saliou Mbacke moo ngeen dégg ñëpp nag moo doon sëñ Tuubaa daana la woo ngi ñun muy wax ak sëñ Tuubaa nga gestu mu jóg bàyyi la fa ne la man kenn du ñàkk pas-pas di ma ci yóbbaale te dañuy gis lu bari ñii ci xasida yi la ñuy tarxiise ñii ci jox seenu sëriñ dara la ñuy tarxiise ñii ci defal sëñ Tuubaa bëggante sëñ Tuubaa la ñuy tarxiise waaye lu ci mënti am foo yem rek yaa fa yemal sa bopp mbirum sëñ Tuubaa amul yemukaay ndax kat ki ñuy wax naan Seex Ibra Fall ma nga ñëw te ñeent fukkeel ak benn waaye faw xona ñëpp te ci jëf rek la ko teg
kon nag pàkku Sëriñ Tuubaa bii ñoo ko mën a sagal ñoo ko mën a sigal ñoo mën a fexe mu doon dara ñun ñëpp nag ku ci nekk xam nga wet gi nga féete ci kër Sëriñ Tuubaa bu fekkee sa ñaq ngi ci dem santal yàlla góorgóorlu def ca bu fekkee sa ñaq defu ci góorgóorlu def sa ñaq Sëriñ Tuubaa kat du maye du saraxa day jaay dama ni dinaa ko tudd waaye yéen waa kër gi féete foofu na ngeen ma jéggal ci ki ma koy tudd ndax man Cheikh Issa Diène ak Cheikh Moundou faaw ma leen tudd Cheikh Issa Diène bi ko Sëriñ Tuubaa di jox jumaay njaareem ñu bari jàpp ne parparloo du parparloo jëfam la te wax nañ ni sax dañ koo xeex ñetti weer Cheikh Issa mënta def mënta dindi mu dellu siwaat Sëriñ Tuubaa ne ko yaa ko wax mbaa yàlla ko wax mu ne ko Issa mu ne ko Mbàkke mu ne ko sama borom moo ne ma jox la jumaay njaareem ji nga defar ko Cheikh Issa ni bërit ne ko bañ ma tabax danaa la tabaxaale Cheikh mu lu ma Mbàkke jóg ànd ak moom ne ko bu ma waxati Mbàkke dee ma wax Fafana Cheikh Balla Fally Dieng dar ko ba jumaa ju ubbi la cay xew lépp te teewul day xërëmkat ba ko xërëmoon ba ñëw ci Sëriñ Tuubaa lépp siw jërëjëf jaakumullah joxul sëñ Cheikh Bichane waaw xërëmkat ba jël tur maam Cheikh Issa Diène yóbbu ko ca moom xërëmkat ba dem kam diw suuf mënut a jëf ci maam Cheikh Issa Diène mu ne waaw kii mooy kan ñu ne ko kii de taalibu Sëriñ Tuubaa la mu ne kii faw ma gis kilifaam yóbbu leen ma njaarim keroog bi mu ñëw Sëriñ Tuubaa dafa wax lépp Sëriñ Tuubaa dañ ko kii de dañ ma ko indi ci moom ngir ma xërëm ko kii ñaanu doomu soxna yàgg na fi waaye jëfama ko tax jëfama ko may loolee li tax may netti li loolu nañ leen rafetal suñu jëf te nangoo jëf mbir mi parparloo di ci maye dara may doomu diw ak surtout diw di ci maye dara bu doon loolu yonenti yàlla Noox doomam a nga sawara alxuraan ñu ko wax yonenti yàlla Lóot soxnaam a nga sawara alxuraan ñu ko wax Firawna moo gën a bon ci li yàlla sakk soxnaam ñaan na yàlla kër ca àjjana ba yàlla confirmé ko kon foofu jëf rek fi nekk gaay Cheikh Issa keroog bi xërëmkat bi ñëwee dafa wax Sëriñ Tuubaa lépp Sëriñ Tuubaa ne ko kii ngay fa ma ko laq malaaka mawti àggu fa jëf la du la neen sëñ Cheikhouna Mbacké mooy woote nee na xelam daa nekk ci ñun. waaw sëñ Cheikhouna ñu ne mooy woote nii ne xelam daa nekk fi mi ngi nuyu ñëpp sëñ Mot Seck tamit dañ waxoon ni woote woon na moom tamit di nuyu ñëpp waaw kon muy noonu rek ñoom tamit ñu ngi leen di delloo nuyoo ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa kon mbokk yi lii may wax ndax pàkk bi ko Cheikh Mamadou Mourtala di dégle ñu bari teew nañ defe naa ñu néew ñoo ko fekkul ñu néew rek ñoo ko fekkul te dama ne Cheikh Ibrahima Fall mbubbum njaxasaan mi fu mu ko jële Cheikh Ibra Fall gën ga fu mu ko jële Cheikh Ibra Fall njañ li fu mu ko jële ay nit yi yàllaa ko dab ci yóbbu ci yónnee bi ñu ko yónni ku ci nekk na ko Ibra Fall fasante naa ma ak yow kóllëre ngir ma mën a barkeel ci liggéey Sëriñ Tuubaa mbubbum njaxasaan mi yont yàlla si kifli moo ko jox Cheikh Ibra ne ko yóbbaaleel ma ciy barkeelu gën ga Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moo ko jox na ko ñu fasantee kóllëre Cheikh Ahmed Tidiane Chérif moo ko jox njañ la dañoo wax ni Cheikh Ibra Fall dafa lankoon mu ne ko dinaa la garanté ñaar du teeñ du tilim Cheikh Ibra Fall da ko nangul ñooñu nag dagam ñoo gis cërub Sëriñ Tuubaa ba du ca yoon ñoo loolee ngir ñoom ñi mën a am dara ci Sëriñ Tuubaa kon sàkkantuma ñun ñi nga xam ni suñuy maam gis na Sëriñ Tuubaa ñun ñu gis doomi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Fallu nag nee na ah Sëriñ Tuubaa mooy kenn ñun ñu mu doomoo ñëpp ay niti jamono lañ woon ay niti yàlla lañ woon ay xutba lañu mu ñëw doomoo ñu Cheikh Fallu Sëriñ Fallu daana wax loolu kon nag ku ci nekk na góorgóorluwaat te jiital am xelam adduna la ñu nekk duggaguñu bàmmeel bis ci teewagul kenn xamagul sa bopp dara kenn mënut a teg loxo ne man lii nangu na amu fi amul bu doon loolu ñaari mag ña coowoon ca kanamu Sëriñ Tuubaa ci njaareem du ñu tudd tur ba loolu siw ba jaaxal waa njaareem lépp keroog bi Sëriñ Tuubaa yabalee Cheikh Ibra Fall ne ko demal nga wax ak ñaar ñooñee bi man Cheikh Ibra Fall waxee ñaar ñooñee ñu bañ Sëriñ Tuubaa wala ñu ñëw Sëriñ Tuubaa ne tuubalal ne kenn ki tuubalal yàlla tuubal yonent bi tuubal ko kenn ki ne ko tuubal naa yàlla Mbàkke tuubal yonent Mbàkke tuubal la Mbàkke tuubal ko Sëriñ Tuubaa ne kenn ka defal noonu kenn ka bañ dafa bañ duñ wax tur kenn ka dafa lànk ci kanam Sëriñ Tuubaa xanaa loolu mooy ak yàqule
Sëñ Tuubaa yeewu la ñu jóg dañ wax ni keroog la Sëñ Tuubaa damm yetu seex keroog la Sëñ Tuubaa mujjee seexal Sëñ Tuubaa Seex Moussa Alima Gueye la mujjee seexal Seex Moussa Alima Gueye mooy ki Sëñ Tuubaa mujjee seexal ci njaareem keroog ñaari mandoo yi ba mu génnee Seex Ibra Fall daf leen a dab ne leen accam yéen da ngeen a defee ne am ngeen barke mbaa àgg ngeen amu leen barke àggu leen Seex Ibra Fall ne xam ngeen luy barke ak àgg ñu ne ko bisimilah Fall dimbaluñ ci mu ne bu ñu takkee sa tànk yii ba gas pax mi ba dugal na ba suuf ba wàll ginnaaw boo amee jàmm rek barke ñëw na boo fa amul jàmm nag amu ko barke kon nañ leen moytu bu baax te doolee góorgóorlu te dimbalante yéen te moytonte tamit ndax kenn ci mag ñi dem na ci Sëñ Tuubaa yónni Sëñ Tuubaa di ñaan am ndoxum taw Sëñ Tuubaa ne ko boo demee tout tànk yooyu ma la booleel kenn nga ci biir lu wax yàlla def kon nag ñun ñi lépp ngi ci biir war maa lante rek Sëñ Tuubaa nag daana tëje lii daana tëje naan bànneex jërul gàcca Sëñ Tuubaa daana ko wax bànneex jërul gàcca daana wax naan tayyal jërul ñàkk daana wax na àdduna jëru àllaaxira kon sëñ Amar yow tamit am na loo bëgg a wax ci mbooloo mi ñu jébbal la kàddu gi xam naa ci liggéey bi lay doon rek yàlla nañ am ak dégg ak topp ñun ñi taxaw seen kanam nag di wax ñu ngi leen di ñaanal yàlla seenu bëgg yàlla na ko yàlla def waaye yéen tamit na ngeen ma ñaanal sama bëgg yàlla na ko yàlla def ndax ñëwuma ci kenn yéen ñëpp àll Sëñ Tuubaa ngeen xanaa da doon am nattu rek ñu may jox micro may taxaw di wax rek di tël rek waaye ñu ngi leen di bàyyi xel baax a baax li tax ñu leen di bàyyi xel xamuñ yéen ñuy sang mbaa ñoo leen di sang xamuñ yéen ñuy suul wala seen te foofaa bu jëf du rafet amul rek dana ñaaw kon wasalaamaaleykum sëñ Amar bisimilah. jërëjëf sëñ Mamoun asalaamaaleykum mbokki taalibe yi maa ngi dellu siwaat di leen balu àq yéen ñëpp kenn ku nekk ma sukk si kanamam di ko jéggalu di ko balu àq di sant yàlla itam bi mu nu defalee xéwal bu toll ne mën a taxawaat àndaat ak yéen bis bi fas yéene yëkkati ay kàddu yu jëm ci liggéey bi jëm ci leeral liggéey bi jëm ci kër gi nga xam ne da ngeen nu koo dénk président bi di sëñ Cheikh Kandji dafa màggali man sama wàll ci liggéey bi di secrétaire général bi mooy leeral lépp lu jëm ci mbirum administration bi Modou Ba mi topp ci man ma nga nee ca taabal ja li jëm ci liggéey bi nag ma di leen xamal ne lii leen Cheikh Lo di laaj dafa fekk ne ñeent fukki raté yoo xam ne juróom-benn weer yu ne lañ koy fay muy ñaar fukki at ci lañ leb kër gi 2024 la war a mat waaye fa suñu yéene egg 2024 ndax buñ calculer intérêt bi ñu yóbbu 2024 kër gi dikk nu 800 000 euros daanu tegaat 800 000 euros ci kaw 650 000 yi ñu lebaloon moo tax nu bëgg nu raté benn raté te bëgg nañ anticiper li des ci fay gi noo ngi ci ñaar fukkeelu raté ak ñett 2004 lañ ko jënd juin le 10 juillet 2004 lañ jëkk a fay ab raté tey jii ñoo ngi ci ñaar fukkeelu raté ak ñaar fay nañ ko ba mu mat yàlla suturaal nañ ba benn yoon boo xam ne bii taxaw nañ ci amul te yéen rekk la seen alal rekk a ci dem ma di leen xamal ne dugal nañ ci fii nuy waxee ak yéen nii 586 000 euros fayagun nan ko dese 347 000 wala lu ko jege bu calcul juste ngeen xam ne 347 000 euros du caaxaan ndax kër gi ginnaaw kër yi Sëñ Tuubaa ca Sénégal moo ci gën a yaatu boo ko xoolee kéemaan lay doon boo ko méngalee ak kër gi Sëriñ Tuubaa jëkk a ubbi mu Cheikh Modou Mourtada Brescia 4000 mètres carrés la nga ful ko juróom-ñaari yoon muy bii di 28000 mètres carrés boo ko xoolee juróom-ñaari yoon kërug Brescia la am na liggéey yoo xam ne itam dañ ko fay fas yéene projet centre culturel duñ wax jumaa mais centre culturel la sëñ Maam Mor ne tudde leen ko centre culturel kayit it centre culturel ca nekk day am daara am internat projet boobu mi ngi fii ngeen gaari seen oto yi nii parking lañ ko projeté tool bii dañ ko fas yéene ubbil coopérative agricole di ko bay di jaay lujum yi ci ñore ci yeneen kër Sëriñ Tuubaa yi waaye lépp bala ñu ko ci mun a def kër gi dafa mat 340 000 47 000 euros yi ci des fas nañ yéene 2016 bii nuy dugg lu bon bon ñu liggéey ci 100 000 euros bu ñu amee 100 000 euros
li des ci kër gi dañ koy séddale taalibe yi ci Emilia Romagna Marche ak Abruzzo parce que 200 et quelques mille lay doon junniy taalibe fu ñu ko séddoo 200 euros nga seet noo koy fayee ci at mi. bi ci des danoo leboon 80 000 euros Fido 40 000 yooyu yu jëkkee fay nañ ko 40 000 yi ci des fay nañ ko ba mu des 17 000 euros ndax dañ daan def bu rate bi yeexee ñoom ñu tibb ca Fido ba mot li rate bi din topp ba topp nu 40 000 yeneen yi 40 000 yooyu fay nañ ko ba mu des 17 000 euros 17 000 euros yooyu lan fas yéenee fay ko bu nu génnee ci màggal gi incha allah rabbi taala ba fan yi si topp ak itam rate 23 000 euros bi 23 ak 17 boo ko boolee 39 000 euros kon 40 000 euros mi ngi sunu baat fii ak le noo ngi ci mois de fii ak le 12 janvier parce que 12 janvier lañu war a fay yëpp maa ngi ñaan commission yi nga xam ne noonu la ci gox yi lillahi wa rasuli di ay jëwriñ kenn ku nekk le 15 bii nu jëm na nga jóg dugg ci say taalibe soññ leen laaj leen seen participation ci kër Serigne Touba gi ñu bindoon 50 euros ñoo ko nañ ko joxe buñ ko mënee luñ ko mënul lu bon bon nañ ko ca joxe ndax kat taalibe yi ci Emilia Romagna Marche ak Abruzzo bu kenn ku ne doon joxe 20 euros kër gi mat 20 euros laa lay wax kër gi mat kon jëwriñ yi dañuy toog fii réunion ne yéen nun noo deful suñuy liggéey nun jëwriñ yi ndax taalibe yi ko fekk ci këram ne ko liggéeyu Serigne Touba ba mu yëkkati lam yor jox la kon jëwriñ ñi ngi leen di ñaan le 15 bii nu jëm muy 15 décembre samedi bu ca topp na ngeen wër ba ca topp daañu woote réunion kenn ku nekkit numéro compte baa ngeeg yow ku ko amul boo génnee dem ci table ji bàyyi nañ ko ci mët ba da nga ko yóbbaale bu dee opéra yi buy liggéey itam bëgg ko def bonifico mën siyaale weer bu nekk mu jël moo xam 1 euro moo xam 20 euros ci salaire am def ci kër gi bu ko waxee ab diitaam jox ko kii bi daañ ko defal loola ca banque am ñi ngi leen di ñaan lillahi wa rasuli kër gi nu fexe ba mat ci 2016 bi nu song yeneen liggéey ci suñ kanam jëwriñ yi nag ñoom laay waxal dafa mel nañ nun noo deful suñuy liggéey nun jëwriñ yi ndax essayé nañ ko fi ci 12000 euros yi daaw bi ñu fay rati ba mu des 12000 euros banque bi woote ne bis sàngam bu ngeen kiwul ñu dem suñu avocat keroog jëwriñ bi ma leen wooyee kenn ku nekk may la jógal laaj 12000 euros lañ soxla te ci décembre la li ci gën a yéeme gaa yëpp dem nañ Sénégal waaye 12000 euros yooyu may leen ku lay jox ne la avance lu bon bon 20 euros 12000 euros yooyu fay nañ ko ba desee 87 euros ca compte ba rateb janvier nag ñëw na ndax ku ne ci décembre le 12 janvier nga war a fay 23500 dese 17000 ab raté muy 39000 lépp nga bëgg ko marché du 12 janvier nan seet nun ak sunu nawle yi nga xam ne dañoo garanti woon seeni séjour ndax keroog man banque bi laajee 50 séjours avant nun ñu dëkkul Rimini ñu yegg si rek 80 séjours yu dëkk Rimini daje na te 50 la banque bi doon laaj ñooñee seeni séjour ma nga tëdd ca banque ba léegi mënuñoo lepp mënuñu am mutuwa mënuñu am dara te kër gi matul ñooñu it nañ leen bàyyi xel te ku ñoom buñ mënoon tey maa la gën a bëgg Serigne Touba sama kurpeñ bi dal keneen noonu maa ngi leen di balu àq di leen ñaan yow jëwriñ yi réunion bi topp samedi bi topp ci le 15 dina am réunion kenn ku nekk la nga versé ci banque bi na nga ko indaale ngeen baal ma àq jërëjëf.